wéru ñettel wéru ñettel ba juroom ñettel wér sang bi ali sallallahu alayhi wasallam gënë ci aduna mom lañu magal wéram mam khalifa ne loolu lepp taxuma jog de la waron wax ci ay mamu sayyidina muhammadin ak ay bayam kepp ko ko nga yang koy tag dang koy jaare ci ay mamam bakkal ko ba pare soko tag mam khalifa ne kam waron tag ay mamam kam waron tag ay bayam ne ko gënë ci aduna waxon na len bëndes la gëné ci aduna wax na len ci ban kër la gëné ci aduna dama ñëw ak yeen ci gëné ci gën gëné ci aduna mom sayyidina muhammad ban bur moko gën ko dafa am bur bi lipp mo bi saar dafa gënte ay gëlem am ak ay fas jaar ci gëj gu ñu gëj gëj bi la ben gëj la gu nekk bax daal gëlem yu am ak fas ya gëlem ya ngi dox ci bir gëj ya bim yewo mo mu bisat yoni ko ñu tuddé abdul masih neka demal ta fatihu nga lajal mako sama gënt gi la la abdul masih bim demay ci fatih neko ah mu bisande mo mo yoni mu ne da gënt ay gëlem omar ay fas jaar ci gëj ñu tuddé daj la mu ne ko lol de borom yasin wal qur'an rakim إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم بنيوي تذكرني على لك ما خليفة قمناك ينقى نفندل من وراء المور بذان قيلا عرابا قوت عبد لدى وفيها اللواء ما خليفة وراء جنتنا ñi ko ñass ko gënt ba taraa bu ko ara waxe rek muy gënt go xana bo yewo ngay jakarlo ak mom mam khalifa ne wara a gis na ñi ko ñass ko gis mu ne mu bi saanu bur bu ñu fi mu bi saan ñi ne ko lan la gis mu ne xaylan ay fas fas yena qutiat deggef nañ ñom fas ya lan lañ degg mu ne dij la ta geejju ñu té diñ la mam khalifa ne wofia nek na ci biir fas yoyu ak geelam ya li wa on drapeau bo xamne ñing ci bind la ilaha illa allah muhammadur rasulullah la ilaha illa allah muhammadur rasulullah mo ne bind ci drapeau ba bim deme waqo satih ta satih nibal boko dore ni mi berengo mom la doon berengo motax yalla rek ko lan mo waral lolou mom satih amutone yah lutax amul yah ci digeunte ñaari jigen la soso motax yah ci ndoxom goor lay bayiko ndoxom jigen gi mo dem ci ndoxom jigen gele mu jiddu mom satih motax amul yah leppam yapula leppam soxla ak derek motax muy birengu amuton tank way fi gete keman la ci won bi abdul masih deme ci satihu la ko lan la ko satihu wax satihu da ko wax ne ko amna ko wara ñew te koku fu ngeen ko gis muy dox de jeyen ta moy sayyidina muhammad koku moy borom yasin koku moy borom alquran koku bu ñewé tous kare ñeelal ñi wa faris ak yeen wa sab waaw ñi ne ko sati ndax man nga ñoo wax diir ba ñaata at la mu ne ci man nga xew dal fukki bur ak ñent dana falu fukki bur ak ñent bu falo ko dem rek mo waja dana ñew ñom ñi ne ah fukki bur ak ñent bala ñoo falo ñu doyal diiru juroom ñaari at rek fukki bur ak ñent yeb genn aduna sayyidina muhammad gene ci aduna mam khalifa la bim gene ci aduna wa quraysh amna bagan buñ dan jël du ko dopp bepp li ko gene ci aduna way biñ ko doppé sayyidina muhammad bagan ma dafa moku ñu na koy ñass bindal mu ne ko sirat jaf la dun kafwa alayhi aw li shamti qal yakun qita'u Oh, well, it's something.
ندو الكفوة عليه أو للشمس قد يكون قطعه سيرا جفنة الكفوة عليه أو للشمس قد يكون قطعه ووحي أول دنجي دانو أو للشمس غيره Parce que le bahar est un peu plus grand. Bawa kaya awa dolem ma khalifa ya kusiran mokuna ñu ne ko lu mokku mu ne def na dun bagan bi nga xamne kafawa fek nañ bagan bubu ñu wa quraysi sayyidina muhammad kenn du mok indi na ben part indi fa fa'il ja maf'ul ba indi alayhi mudarrij sayyidina muhammad mam khalifa ne bagan bi ne ko jël depp ko kaw sayyidina muhammad bagan bu mokku par ñi tekkar ben mi dem ray jor tam moy penku xarfu lu mu ron signaler moy sayyidina muhammad diina ji dana yegg penku dana yegg xarfu dana yegg ray jor dana yegg tam moy mam khalifa na aw li shamsi qad yakunu qita'u mam khalifa na aw bo jere aw li shamsi do dem mam khalifa aw qad yakunu man akhdana am aw qad yakunu man akhdana jadu aw qad yakunu man akhdana man nek aw qad yakunu man akhdana qirat kitabun nuray li shamti ñal jant ndax ni ko am xel war na xilan ne day mu jekka to moy deel te jant ba moy kan moy sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam mam khalifa bi ngara ci aduna aljana dañ ko uppi aljana kërëm buñ saxay ci biir yaayam moom sayyidina muhammad uppi nañ ko bim gëna sé aduna yi dim ëndu uppi nañ ko ñu na ko ñaas biñ dal mu ne walé fadhil jinaani qad jaasikun wa tawala min al bashir nidaa walé parce que jaar nga jurum ñuy buri baali fu le neex man nañ fa duggu waye bokay firi da koy xadam mam khalifa na waqad ja dikna ñu ne ko ñass lu dik mu ne sikrun warate ñu ne ko war ga lalla mu ne li fadil jirani ubbi ko ñu ubbi aljana amna warate mu reuy wu ca nek warate wa nak moy lan ki ni jiddu kini gëna ci aduna ñu bi aljana képp ko ko top da ngay dugg aljana bila hisabin wala hiqabin te moy sayyidina muhammad ya kari jami mam khalifa na tawala tafsalo na ñu ne ko ñass lu tafsalo mu ne al busharau way begle ya min al bashir tukke ci begle bi ne ki gën ci min def gëna ci aduna bo demé penk wa penk ngay begle bo demé soxu ñi ngay begglé fo dem ci gox yi ñi ngay begglé naan ci gënti minde gëna ci la aduna ta leen ci ra ci kër yi par fo leen kër yi la leen sa jaada yi ngi dara ci bari yu ki dama sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam mam khalifa na wa makka afa muy gëna ci aduna dañu ñakkon lool wa makka amu ñoon dara waye kërëb bi gëna ci aduna mom sayyidina muhammad at momu atam na tangé la atam barké la lepp lu doom adama ci rek am doyal ñu ra ko ñass waxal ñi ko mune ahsabat al
دمكتني على إن ولد المصطفى وظال العراو عزم عزم دمكت يا له إس ولد المصطفى وظال العراو ما خليفة أصبا بقوة budé gor la fa lay delu way bo waxé ak sabat jigen nga lay delu te souf rek koy jigenal motax nga né ak sabat fi'lu mad la atiki alamatu tanis la arbu ci kana may fayal ja mam khalifa né ak sabat nadna ñu né ko lu nad ñaf mu né ardu makkatin bo bo waxé baxna bo waxe abu makka ta baxna alam ak taw tanis ma tax sopeku mam khalifa ne asbar mujina dinat dina ko lo nat mo ne abu makka ti sufu makka mam khalifa ne yaala ma len ñeñu wa makka sufsu jigen la dina ko ñega moy lan mo ne ifulina bang gene se aduna al mustafa fiñ tan ki parce que yalla lim tan ci minde fami moy doomu adam bir doomu adamay yalla tan fa temere jinne ak ñaar fukki jinne ak ñent digeenti anbiyaaw yi ak mursaluy bir temere jinne ñaar fukki ñent ya yalla tan sa 313 muy yonent ya bir 313 yi yalla tan ca 25 tuddu len ci alquran bir 25 ya yalla tan ci juroom ci la wax sayyidina muhammad ne ko min ka wa min nuhin wa ibrahim wa musa wa isa gade mar ci benen aya inna allaha astafa adama wa nuhan wa ala ibrahim wa ala imran ala alamin way nak bir juroom yoyu yalla tan fa yakari jami ko moy sayyidina muhammad moy asraful khalqi ma am fim amul fumu yam jamul makarimikum may do telwani motax mam khalifa na isulida bam juddo ñu naka kan moy juddu mu ne al mustafa kuñ tan ki mam khalifa na wasala bu mu la dañ rek ñu nek lu dañ mu ne arhana wu ciono ca makka wa makka dañ lan xif ba dañ yi fekk ben deru gelem gude ay at ñu jël ko tangal ko bam tang ñu xoss ko ba kawar gi dañ ñu top ko ngir lek ko le ngir xif bay kar bam nga ne seyat na mom sayyidina muhammad mbolem ni do adama di bay rek dafa me ñom lepp am ñu ne ko koku kala mam khalifa na shamsu haqqin la yamtari fi uraha khayru man qal ba huwa alayhi qishawu zamza waye ba waxe samtu haqqin rek do dem samtu haqqin khabar la juñu asam mubtada ja da ngay andi huwa gor ko ca ne huwa mom kuñ tan ka huwa mom sangama ñu ne am na samtu haqqin jant deug la te moy sayyidina muhammad mam khalifa na la yamtari amul wenente la yamtari amul sik sakka fi ulaha ci kawé gënd bobu khayru la mam khalifa wax he gënd mom wahul khayra wahul khayri ghayru warawa taqumu fil ihrabiha mid lazmi ilahina yustasna wadi may ci murat al ihrab bu fekke da nga wax ne jaa indi ho qawmu man nga wax khayru way bo indi ha qawmu kon khayra ngay wax man khalifa ne huwa mom sayyidina muhammadin ñu ne amul shams haqin moy jëng deug la yam tari amul sik sakka fi wala ci kawé gënt bobu khayru bobu moy fayil jam khayru man narak nga xamne qalbuhu qalam
ñune amuna fishaw nura alayhi ma nga tax bu la nexe ngene khayru man qalbuhu alayhi fishaw khayru gog nek muktara qalbu gogu di xabar ja alayhi gogu di xabar muqaddam fishaw gogu muktara ma par ci kanam ñu ne ko sang bi bi nga rese aduna ka aba gum def mam khalifa ne ka aba gi wax na ne man ko ne len ma bëgg lu baax dama yëngu comme ni awale bi di yëngo mam khalifa ne ka aba ga ñetti fan mi ngi yëngu dalu ngir lan ngir ki safara mo le wër ci aduna gëna sina do moy sayyidina muhammad ñu ne ko jasbinal mu ne rulu sirat ka fatul ilahi tarafat idha ata min ba'i dalal shifa sulsila dafa rang rangé sulsila dafa yëngu sulsila dafa gëssum sulsila dafa jaayu ndey joom jaayu ca moy penko xarfu yëna ko lu rang rangé mu ne kaabatu ilahi kaaba ak yalla lan motax kaaba ga dina yëngu kaaba ge xam na ne gëna sang bi gëna sene aduna ñi aduna ka dañuy yokku ñi umra dañuy yokku ñi won wota na fi la dañuy yokku motax bi sangi bi gëna séat na kahaba ga ñetti fan mam khalifa na nga yëngu dalal mam khalifa na sulsila na nga rëngé na ñi ne ko lu rëng rëngé mu ne kaabatu ilahi kahaba ga yalla ñi ne ko ñaata fan mu ne thalathan wa khul thalathata ayyamin bu ko waxal way lay fess du fa xaj motax mam khalifa na thalathan ñetti fan ñi ne ko lu tax mu ne isata demono jundike ñu ne ko kon mo dik muna shifaa mu do faayde ci kanam waje aji shafa min day dalal jangoro re to moy sayyidina muhammadin alayhi salatu wassalam di yakari jami yaa ngi yalla may ci fel sayyidina muhammad bolem ku fi taw sa ayo bo am yalla yalla fajj ko yalla yalla defal ñu ci sahir defal ñu ci batin yalla musul ñu ci yaqku musul ñu ci yaqule musul ñu ci tardé musul ñu ci degu ñaw yalla musul ñu fitn musul ñu ci musiba musul ñu ci xat xat musul ñu ci gatt fa nak degu ñaw nawet bi yalla yalla egeli ko jamu barka sayyidina muhammadin yow yalla ñaanal na la dox taxaw nañ di la dagat na la yow yalla antis hubaydaka ya rabbi min al-kurabi وقال لنا ذوات بساتين أهل الأرض من عطش فيجأرون إليك خشية العذاب يا ربي وقال لنا فالخوف عم وعم ما الجد ساكنه وما له منقص من هذه النواب وقال لنا إن ارتكبنا الذنوب بل كنت تعلمها فلا تعاقل بها يا مذهب الكراب ñaanu ne la ndox ñew yow yalla ñi lay ñaan ndox mi yalla nga ko tiyé ba dewel fi ko soxlaaw wa ya ko soxal nga jox len bañ doyal bi barakati sayyidina muhammadin wa bi barakati sayyidi ahmad tijani sharif radiyallahu anhu wa bi barakati adawka ya rabbi fi amali allahi ayya khayraka min dalil wa min nahi ya rabbi fa anta ma'budi wa mustanabi ولما ظل منك مصوبا بآلائي إني مريض وليس الطب ينفعني فأذهب الداء عني مذهب الداء بمن به سادت رسل الكرام ومن سادت به القوم من مال ومن جاه يا رب إني ضعيف صغير مسني ضرر لا تسمطا بي حص هدي وأحضائي يا ربي وقفت بالباب وقل وضاء غف لما تراني من ظنبي وأهوائي يا ربي قد عيل صبري بما قاسيت من وجع وما رأيت سوى ربي لأسوائي يا ربي إني تحملت ثقلا لو تحمله فهلان لم تك أو أمساك وعصائي أكاتم الحب من دي ثم يظهره دمع الجموم ونار بين أعشائي
فهي ردت سؤال أهل تيبة مين أين موقفهم يا ربي فهي ردت سؤالنا أين موقفنا ووافق الاسم مني غير أسمائي يا ربي استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والصبور والفرقان يا ربي آتنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان يا ربي وسدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا ربي ببركة إنا حيارى واقفون ببابكم يا سيدي يا أحمد التيجاني كوقوف عبد طارح متملق نرجو هجوم نداك بالفيضان أنت الوجود وسر سر وجودهم أنت الممد للأولياء الأوراني أنت الولي ابن الولي ابن الولي ابن الولي ابن الولي الأماني حتى انتهت تلك الولاية والولاء لجراب قدم الأنبياء العدناني صلى الإله عليه ما دام الورى يحتاج من فيضانه النوراني ببركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قد يبلغ جامعك المنكي ببركة سيدي أحمد الشريف.